dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu di ko tudd Isaa day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe di wax ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhat kenn ku ne ci ñoom de am na itte ju kawe yoo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu borom. Isaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe muy toroxlu seen diggante seen borom di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati sama xol ak samay bët di jamono bu ne day nelaw te samay itte mës a jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe mu wax ko ci anamu toroxlu. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ci Irwaawu Nadim dafa wax ne kenn ci kilifa yi suñ sëriñ si ku ma doy moo ma nettali noonu la wax ne sëriñ bee ko ni su yonente bi dafa wax xanteeg moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati sa taalibe yi na nga leen yar ci itte wala turabbihim bi darsi kon jàngale